lycée technique bu Tambacounda ñu ngi ko tabax ci quartier Gurel Diadié bu ñu xoolee njëkkam jege na ñaari milliards ci suñuy koppar waaye tey jii amul ndox amul courant amul yoon bu baax bu fa jëm. problème bi mooy dañu am problème ndox mini forage moo fi nekk ak problème électricité nag dañu bëgg d'ici décembre suñ doom yi ñëw jàng si fii. dafa disjoncté jékki-jékki rek lépp lakk. waajuru ndongo yi yuuxu wala jëmale ko ci nguur gi nañu fexe matale liggéey yi nga xam ni njiitu réew mi defoon na ko ci teewaayal conseil présidentiel bi amoon ci Tambacounda ci weeru décembre boobu ak léegi ni si. président Macky Sall ñu wax ci problème lycée bi le président était étonné mu donné des initiatives conseil présidentiel décentralisé à Tamba le même problème a été soulevé rien n'a été. Mariama Sarr pour mu ñëw xool elle est venue rien n'a été fait. lycée tey fii la ko mais tabax bi amul njëriñ. lu tax man amul njëriñ bi nga ko tabaxee ba léegi fu mu nekk nii programme bi jeexagut finition bi jeexagut amuñu foofu yoon même pour am sa mutut. proviseur bu lycée technique moo fa nekk di wut ay pexe di jéem a bënn ay mini forage wala di jéem a wut ay pexe ngir ñu am ay panneaux solaires. avec les services techniques tels que Sen'Eau, Senelec, Ageroute et l'urbanisme, vraiment tous ces techniques, la mairie, ils étaient tous là. Des directives ont été jël nañu ay directives mais ba léegi rien. waajuru ndongo yi bëgg nu mu gënee gaaw ki nga xam ne moom mooy nguuru Sénégal ci jiitalal président ak ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk wàllu formation professionnelle indi ay saafara.